Assalamualaikum gars yi maa leen nuyu di leen ziar di leen wax bienvenue sur ma chaîne YouTube Bio TV tey ñu ñëw bëgg a partager ak yéen benn nit boo xam ne bu ngeen ko xamul dégg ngeen ko mooy Adolf Hitler ki nga xam ne moo waral deuxième guerre mondiale. di leen wax ngeen abonné et like sur ma chaîne YouTube Bio TV. Adolf Hitler moo ngi juddu ci weeru avril tombeek le 20 ci atum 1989 à Autriche. Adolf Hitler nekkoon na koo xam ne idéologique buñ ko waxee mooy philosophe koo xam ne day inventé day xalaat ci doxalinu monde entier. nekkoon na koo xam ne amoon na ay qualité mën a jiite ab réew. mi ngi guddaayee woon ci 1,75 mètres. jabaram moo ngi tuddoon Eva Braun. ay parents wam ñi ngi tuddoon Alois Hitler et Clara Hitler. parti bi mu jiite woon mi ngi tuddoon Parti national socialiste des travailleurs allemands. Adolf Hitler nag foo ko mosaan a fekk ci yoon jàmm rek la lay woote mais bi mu toogee ci pouvoir bi en 1933 ci la daanaka contraire ba la def mu indi fa benn dictature boo xam ne waa Allemagne mësuñu woon a xalaat lu mel noonu. nekkoon na tamit ku raciste nee nañ sax yoroon na listam boo xam ne xeet yi gën ci moom mooy yi gën ci àdduna bi daal. ñi ci jiitu mooy allemand yi ñoom nee nañ ñi ci fin listam ñooy arab yi ñun africain yi sax bokkuñu ci listam. waaye tamit Adolf Hitler yóbbuwoon na ci dëkkam ci benn économique boo xam ne ak puissance militaire boo xam ne mësuñu woon ko xalaat. waaye tamit nee nañ ne woon ab architecte bu mag la woon ba xam ay tableau yu rafet. Adolf Hitler nag bi mu tàmbalee deuxième guerre mondiale bi doon nangu sa ay suuf ay dëkk la doon nangu mu nekkoon loo xam ne daka poussé woon trop mais bi mu demee ba si biir les guerre bi commencé jëlaat beneen xar kanam ndax waa Amérique dañoo ñëwoon tey jii ñu naan OTAN ak Union soviétique bi ñu ko waxee Russie ak waa France ñoo jàppale woon waa France ñoo defoon benn bloc ba noot Adolf Hitler. Adolf Hitler nag bi mu demee ba xam ne mi ngi tàmbalee waaye di ci guerre bi ci la màbb nag ay immeuble yu mag yooyu di di wax naan nigam nangoo leen a gane mérité woo leen dum. bi mu demee nag ba waa OTAN dugg biir Berlin ci la jël ay nit di leen def comme moom ñu leen génne gaa di leen jàpp ak yooyu noonu mais Adolf Hitler mi ngi dee le 30 avril 1945 à Berlin. deewam nag ba léegi kenn am see ñi naan dafa xaru ñi naan dañ ko rey. daay la moo nekkoon vidéo di leen wax ngeen abonné ci ma chaîne YouTube Bio TV ngeen like